comme ni ko Jim Ndiaye waxee complot bi Yalla moo ko tëgg. li ma ci gën a yéem deux choses la te si président Ousmane Sonko pour nit ñi bàyyi xel bu baax Ousmane Sonko complot boo gis si àdduna mun na baax mun na bañ a baax mais complot boo xam ni ñu def ko ab nit li nga xam ni moo war a tax dëgg complot bi dëgër ñëpp dañoo ñëw wax seen xàqulaay taala ne lii ab complot la lii mënul nekk seede dëgg. complot bi su Mamour Diallo yaakaaree moom moo ko tëgg mu ngi nax boppam complot bi yàlla suñu borom moo ko tëggal boppam ndax complot bi moo téye lépp luy musiba lu ñu waroon fexe Ousmane Sonko ndax mbiru yàlla soo ko xoolee gis ko. du Mamour Diallo du kenn ci ñoom. ma ne ko mais grand crois-tu vraiment si bien dire ñu tàmbalee ko ci ñi ko séq ndeyum mbili gi di Ousmane Sonko doon mbindeef buñ doon xaar ay at ci kanam waaye du ay mbiram moo ñu tax a jug tey dinañ ci ñëwaat jëmmi jamono nañu jàllale sax Mamour Diallo borom scénario bi dem directement ci képp ku mu jox rôle ak keneen ku yàlla suñu borom jox rôle. Première pièce maîtresse di Adji Sarr su ma xalaatee ni il aurait suffi mu doon ko xaw a muus tuuti rek lu bëri dox complot bi jàll comme ndox ci mbartal waaye suñu borom boole leen ak ki gën a nëx ci jigéenu Sénégal gën ci dof gën ci mbaame. bref ñu ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye bu doon ku bëgg àddina xaalis tiital ko lu Adji dof su dëggalee ñu bëri dinañ ne waa ji liñ ko jiiñ moo ko def. docteur bi Alfousseyni Gaye bu gëmul woon sermon bu ragalul woon yàlla capitaine Touré bu doon keneen ci ñeneen yi ñu gis kon tey leneen la ñuy wax ndax yéen a ngi gis li ma leen bëgg a wax. maanaam dëgg la ni sunu borom moo leen jox xalaatu sàkkal Ousmane Sonko pexe lépp ngir gën koo yëkkati. imagine leen bu ñu amul woon avocat bu melul ni maître El Hadji Diouf. Fambek Sénégal fenn koy bëgg a yàq Fambek man lan laa def ñii Fambek te yoon xam ne dëgg mooy mujj Fambek yow ñii di ma felal suba ba ngoon jël lu ma yàq rek la ñuy wër Fambek ci Adji Sarr ci keneen ba ci sama jabar Fambek. bakken yooyu réew mi ñàkk ñun ñoo xamul waaye ñoom ba ñuy wàcc ci jamono ki leen wàccee ci kaw suuf. xamoon na li leen fiy jëlee dans les moindres détails lii yëpp di fu yàlla jaar ngir yee ak wax ak askan bii di sunu gaal am na ñu bari ñu ma tuddul nag ñi yàlla jaar ci ñoom ngir feeñal dëgg ak képp ku ci say may di yokku ndax dëgg rek sama xel a ngi dem ci ñi tëdd kaso waaye képp ku ci wéet rek wéet ak sa borom. wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. ku weddi laajal président Ousmane Sonko ma ne la président li la fekk si ci bés bu tàng boobu ci sa ñaari ràkk ya wax ak yow dee la ni ñoo ngi sa ginnaaw du yow waaye ñun yàlla président loolu ñun la woon Sénégal laajal tey ñiy tëdd guddi duñu mën a nelaw ndax ñàkk nekk ci dëgg mu leer leen ni doomu aadama la ñu amal affaire fekk yàlla la ñuy bëreel ñu jàpp ni ñoom dinañ mës a am ndam ci seeni fen seetaan leen rek duñu fi jóge nag te delloowuñu njukkal kii di Baye Mbaye MC donte du moom sax nag waaye Baye Mola Morgan Sensu di pas de quartier à bon entendeur salut.